ko nag kon duma door sama kàddu leen sant kenn ku nekk turam ak santam na jàpp ne jël naa sama loxo bi teg ko ci loxoom jël sama loxo teg ko ci xolam di ko sant di ko gërëm di ñaan yàlla yàlla ñu la yàlla fayal di nuyu nag taxaw ci honorable député Cheikh Seck waaw dama bëggu honorable Cheikh Seck ba ma ñëwee cëpp assemblée bureau laa njëkk añee ndax man damay joxe cër ne ko honorable de man xaw ma fi dara yaay sama mag yaa may tete yaa may won yoon ma nekk ci bureau mu won ma yoon wi jàppale ma tete ma ba ñuy mujjee ci assemblée bureau laa mujjee kon kookee tey kon kooku tey duma dem ba tey ji te duma ko waaw kon coordinateur yi dama bëgg ngeen jël seen responsabilité tey ku xool saal bi danaan gañe nañu ba pare waaye nag bu ñu naagu tey njaarim gépp a nekk fii tey fii cuune new como new ku amul mbooloo new yéen ñi kenn ku nekk gëm naa ne mën na wataloo ñaar fukki nit waaye nag nañu liggéey ci terrain bi ndax terrain bi mooy tax ñu gañe communication bi nag jaru ndax man tey su ma nekkee maire lépp lu ma mës a xeex ba ci parc d'attraction bii fii xale yi di foye xeex tali xeex lu bëree bëri tey jii su ma ko amee ba mën koo def c'est parce que dañu doon ànd ak état nit ñi nag lu ñu mën a wax amul problème mën ngeen ko weranteeg ñoom comme mën ngeen leen ko bàyyi waaye kenn ku nekk na xam ni Mboudaay ba dispensaire ba kër say may ba marché bu ndaw ba kër Massar ba tànd course ay tali lañ fi def te amu fi woon lu ko jële kër Baye Laye Gaye lu ko jële kër Baye Laye Gaye ba kër Cheikh xam nañ ay tali lu bees la lu ko dalee route nationale lu dalee route nationale lu ko dalee masaana taw bu nawet jotee jigéen ñi ay mbuus lañ naan sol yenn di yëg seen tànk te loolu amatu fa hôtel bii ñuy tabax ami fóor tribunal bii nu ma xate tàng gis ngeen fi tribunal bees tàq kon nag bu ñu nee njaarim dara soppeewu ko fi loolu amul problème ka ko wax naka engagé loolu nag buñ ko mënee danoo gëmoon sañu bopp yàlla dimbali ñu nekk mouvement gagné parti au pouvoir mu oo ñu négocier ci lañ jote am nañu am lépp ñun nag nuñ koy yàgg di waxe rek ne leen gëmaat sañu bopp te tey su ma nekkee maire dew ma assemblée nationale fa ñu séddale kuddu ya di ca séddale xaalis yi di ca kayit la yëpp man fan laay dem kon yéen Diourbel su ngeen ma defee maire da ngeen ma jóob assemblée nationale na ma leen doon xeexale maak Cheikh Seck ñu continuer ko di leen ko xeexal ba lépp lu ñu amutoon ñu am ko fi li ñu doon xeex mu ñëw njaareem ndax njaareem dafa tardé te bu ñu ko xeexalul du avancé kon nag ma den xamal lu bariwul kenn ku nekk na woteel ku mu xam mais ñun candidat Malick Fall foog naa de li ñu seq nit ñi jàmm la taalibe yi sax xam nañu waaye candidat bi nga xam ni ñenn ñi xamuñu leen mënuñu leen xam fu ñu dëkk mënuñoo xam dara ngeen bëgg leen jël assemblée nationale waa Njaaréem duñ ko nangu waa Njaaréem duñ ko nangu waa Njaaréem duñ ko nangu kon man mii maa fi nekk doon dem assemblée nationale
doon seen maire doon seen député sol sama turu cara di wax ci njaareem waa kër Sëñ Bassirou ci Kolda kon nag dama leen di laaj borom turu cara bi da ngeen bëgg mu dem ou da ngeen bëgg mu toog turu cara na dem mbaa mu toog turu cara na dem kon nag yàlla na dem kon li ma leen di wax nag moo am solo léegi nag dama bëgg ngeen dugg ci kër par kër meeting yi moom du am solo kenn ku nekk na dugg ci koñam dugg ci këram ngeen leeral nit ñi ni Malick Fall ci wàllu boppam musa fee yàq dara musa lekk bàyyi kenn daa mësi xeexal njaareem ànd koog ñu mu ko àndal lu ngeen xewle Malick Fall bokk na ko génn kon nag bu leen bàyyi nit jóge yeneen oto yi bees yi ñëw fan yi da ngeen gis ay oto yi bees tax dëkkuñu fi ay deekaa lañu di wër waaye bu dimanche jotee ca ngoon oto yëpp nañ ñibbiwaat Dakar te ñoon nag bu ñu ñibbee maag yéen ñoo fiy des ndax ñun fii lañ dëkk kon nag dama leen di ñaan yéen waa Thierno Kandji dugg leen kër par kër wax ak nit ñi dem ci marché bi yee nit ñi kër gu mag ngeen dem waxtaan ak nit ñi kër Cheikh ngeen dem waxtaan ak nit ñi waa Cheikh Anta ngeen dem waxtaan ak nit ñi xam nañu comprendre nañu li fi jaaroon ngelaw la rek waaye ñun ñi ñoo fi nekk yéen a fi nekk yéen a njaareem su woon ko defee de yàlla mën nañu may ndam ndax tey ji ku xool salle bi xam ni gañe nañu ba pare ndax tey lii ngeen fi dajale tey ay nit la yoo xam kenn fayu leen kenn joxu leen dara ñoo paasal seen bopp ñëw gëm njaareem kon nag li ma leen di wax bu ñu naagu tey la ñu commencé waaye na ngeen gëm ni on est dans l'opposition ñi ñu janool tey dañ doon cotiser di xeex di jaay seen alal di reyante ci terrain bi ba am lu ñu am kon ñun buy ñu joxuñu dara buy ñu financé wuñu non nee leen gëm sañu bopp nee leen xeex nee leen ñefewaat ba mouvement bi toog parce que man comme dans 2 ans damay dem dinaa fi bàyyi ay milliards bootel bi pare na am ay milliards waaw mais xam nga lu tax dañuy waxtaan il faut ñu waxtaan non xaar leen rek non waaw mais ba tey waaw may leen ñu waaw may leen ñu eggalee parce que tey àdduna kenn du ko ñedd àdduna lu xumb tas lu rafet dina ñaaw lu tooy dina wow njaareem bëgg nañ ma lool waaye bu ma continuer bis dina ñëw dinaa demee neneen te loolu kenn du ko fi xaar kon mouvement bi mu ngi fi nekk yéen dinaa fi bàyyi ay milliards ci hôtel bi bii ay milliards la ñu ngi commencé feegu weer benn stade bu mag a mag pour 1 milliard nañu démarré hôtel léegi bu paree nag mouvement bi dafay toogaat ñu tànnaat suñu biir ay maire ay adjoint maire ay conseillers su ko defee ñu continuer liggéey bi ndax su fekkee man damaa dem bàyyi fi milliards yooyee bàyyi ñeneen bëgg koo yor sama xol du neex kon dama bëgg ngeen gën a laxasuwaat gën a téyewaat gën a ñoŋalaat mouvement bi gën a téyewaat seen dëkk nga xam bu ñu gañee élection yi maire yi ñëw yéen a koy gañewaat te bu ñu ko gañewaatee marché bi ñu gën ko liggéeyaat gën a liggéeyaat gare routière bi dolliwaat tali yi xeexalaat njaareem ba fii mu nekkoon fi ñu koy indiwaat mu delluwaat fa keneen ndax ku dee bàyyi ko mbëbët man lu ma bonta def ci fukki at ak ñaar mënuma ko fa def ci fukki at ak juróom man xam naa ni bëgg ngeen ma xam naa ni bëgg naa leen Cheikh wax na ko yàlla xam na ni sama alal jépp dem na waaye bu ëllëg bi lu ñëwaatoon man na bu ñëwaatoon dinaa def li ma defaatoon ngeen njaareem man jàpp naa ne bu ñu moon njaareem suba na defaru nga dee ma ne nañ leen ma rey léegi balaay moo defar suba man foofu laa tool Jurbel kon du ma liggéey lu toll noonu di ko fi bàyyi ay keneen du ko yàq kon dajalu leen jeunes yi
mag ñi téye leen bu baax Malick Fall laa bëgg Malick Fall moom fi tax a yëndu Malick Fall lañu bëgg mu toogaat su yemee ci lex yi rek te delluwaat ci teere yi xeex ko rek du sotti bu leen ragal yéen a ne ci dëgg yéen a am dëgg ñi leen taxaw di saboté di ma saboté ci internet bi di jëm ci rajo yi naan Malick def fi daan nangam nangam bu leen déglu yéen a ne ci dëgg yéen du ma leen rusloo mukk xalaatuma sama àdduna man mi bëgg njaareem mu jàll mu ne dërëmu njaareem ma di ko yàq xalaatuma ko sawaat nit du yàq lu mu bëgg loolu nag ngeen war a sàmm ngeen wàcc ci terrain bi ngeen ñeme terrain bi dugg leen marché yi jël leen photo yi ngeen affiché ko seen oto yi taf leen ko seen buntu kër yi Malick Fall ànd ak moom du gàcce ndam la gëm leen seen bopp mbir mi nag léegi nag 2014 na mu xumbe woon na mu neexe woon bu ngeen duggee buntu kër yi ba mu pare ba mu des semaine ren nag caravane yu ñu préparé Modou Fall pétard ñëw na saf-saf yi ñëw na oto yi préparé ñëw nañu bii paase nii rendee bii ñu rendee bu baax gagné élection yi caravane yi dox ñu tas dëkk bi gagné kon bu affaire yi jeexee ñun ñëpp ñu dajewaat fi fêtewaat la victoire ñu ngi leen di sant na ngeen delluwaat monté comité élection yi ñu gagné élection yi gagné ngeen ba pare gagné ngeen ba pare gagné ngeen ba pare jërëjëf